Salaamaaleykum dal leen ak jàmm si dëkk Dakar ñoo ngi 7 heures suba Sylvestre oui précisément c'était enseignant soxna si yéen gis nii dafa xëy pour dem école dafa am ñu koy topp ñi ko topp nag ñoo si ak moto Jakarta ñoom nag ñaar leen comme ni ngeen ko nar a gisee animal soxna si dañ ko agressé mais agression bi doon na lu doy waar trop ba indi yéen ñu bëri si réseaux sociaux yi waaye foo heureusement waa ji def lii nii jàpp nañ ko nañ dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngir like vidéo te ngeen partagé ko sur ce mun nañ dem. comme ni ngeen ko gisee mbir mi ni la demee mu doon lu doy waar trop waaye fort heureusement waa ji def li ne jàpp nañ ko enquêteurs yi ginnaaw bu ñu vérifier vidéo yi fexe nañ na identifier waa ji def lii nii ba loolu moo waroon ñu jàpp waa ji fële sa rue physique ginnaaw bu ñu ko jàppee nag ñu ngi wéyal enquête bi pour xool complice am kàllax pour mun koo teg moom tamit loxo. Rufisque dafa nekkoon mel ne dëkk boo xamante ne dañ koo xamoon dëkku jàmm raar na nga naan dégg ay agression ñoom seen waaye léegi doon na loo xamante ne moo ngi récurrent bu bëree bëri surtout si yenn koñ yoo xamante ne mosuñu ko woon a dégg laal situation yi nag lenn rek li ñuy mën a def mu dee renforcer sécurité ab patrouille yi takkadeer yi ñu ngi wéyal liggéey bi waaye ñii di population yi war nañ mën a mettre ay mesures en place yoo xamante ne daf leen di permettre renforcer seeni sécurité benn si mesure boobu noonu mu di kon bi mën nañ dajaloo ñu ut benn agence boo xamante ne de protection de leen di permettre ñu mën a surveiller quartier bi par exemple soo amee benn quartier boo xamante ne am na plus de 200 wala 300 kër gu nekk su génnee benn 2000 francs dina leen mën a permettre ñu mën a fay benn agence bu mu leen gérer loolu ma nañ mën a am 2 à 3 wala 4 gardiens yoo xamante dañuy def ay patrouille beneen mi si topp aussi mu di su fekkee ne da ngeen nekk jigéen wala ngeen nekk koo xamante ne da ngeen di vulnérable ngeen war a génne si suba peu importe heure bi foo leen fexe leen am koo xamante ne daf leen di raccompagner loolu moo gën a wóor parce que léegi booy yi léegi bàyyeetuñu dara bàyyeetuñu mag bàyyeetuñu xarit bàyyeetuñu kenn mieux vaut soo leen nekkee en groupe vous avez plus de chance pour génne genre situation yi nii vidéo bi nag il arrive à son terme ñu ngi leen di ñaan ngeen amoon nga like vidéo bi sur ce ñu ngi waxte ba beneen ci Dakar